الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم aaya boo xam ne bu siiw la su doonte alxuraan lépp siiw muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas bismillahi rahmaani rahiim a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuuna billaah walaw aamana ahlul kitaabi lakaana khayran lahum minhumul mu'minuuna wa aktharuhumul faasiquun lan yadurruukum illaa adhaa wa in yuqaatiluukum yuwalluukumul adbaar thumma laa yunsaruun ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ
qul muutuu bighayzikum inna allaha alimun bidaati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'an inna allaha bima ya'maluna muhiit. Sadaqallahu al-azim. Borom bi subhanahu wa ta'ala i'timaadan ala ma qaala al-mufassirun mi ngi wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. kuntum nekk ngeen xayra ummatin di ngeen ji aw xeet woo xam ne uxrijat génneef na leen ñoom xeet woowu linnaas. loolu aw waxiin la. suñu borom subhanahu wa taala nee na yéenay ngeen ji xeet woo xam ne dañ koo génneel doomu aadama yi. Ibnu Kasir dafa wax ne dafa nettali xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko jële ko ci Abi Hurayra mu wax ne xayru nnaasi linnaas ta'tuuna bihim fi salaasil fi anaaqihim xatta yadxulu fi lislaam. maanaam nit ñi yéen a gën ci ñoom, maanaam yéenay ngën ji nit ñi ñeel nit ñi, maanaam yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a gën ci nit ñi. waxin la ndax dana gën ci nit ñi moo war a am. jaral na leen ngeen jàpp ay nit ci ab xeex yeew leen ci ay jéng ba keroog ñu dugg ci lislaam. xam nga am na ñoo xam ne bi ñu dugg ci biir lislaam ab xeex bu amoon diggante jullit ñi ak yéefar yi jullit ñi sonal leen ba am ñu ca jàpp yeew leen yeew googee jubluwuñ ci soxor waaye bëgg ñu dugg ci lislaam moo tax ñu leen di yeew. te bëgg a dugal nit ci lislaam nag mooy bëgg koo musal ci sawara. te kon suba da ngeen nekk wenn xeet woo xam ne yéen a gën ci nit ñi, ndax du caageen da ngeen di seetaan nit ñi ñuy continuer ci seen réer ga ba kenn ñu tàbbi sawar, waaye bëgg ñu dugg ci lislaam jaral na leen ngeen leen di yeew. loolu mooy xadis boobu Abu Hurayra nett la jële ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam te Ibnu Kasir indi ko ci mu nekk firi ci aaya boobu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. loolu la Ibnu Abbas wax, noonu la firi aaya boobu. maanaam mi mooy annahum xayrul umam, ñoom xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo gën a jariñ nit ñi ci nit ñi. maanaam ñoom xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit ñi wax su fekkoon nit ñaa ngi koy diglu ñu dugg guttee bu ñu nee nit ñi nag mooy ñu dugg ci lislaam suñ ko doon diglu maanaam boo ko comparé ak yeneen xeet yi lañ leen di wax ñoom ñoo gën a mën a jariñ xeet yi ci des. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ibnu Abbas itam jëlee nañ ci moom beneen wax boo xam ne Saïd ibnu Jubayr moo ko jëlee ci moom mu ne hum alladina haajaru maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min makkata ila almadina. nee na ñi yàlla naa ne yéen a gën ci xeet wi, yéen a ngeen ci xeet wu ñu génneel nit ñi mooy ña gàddaayoon ànd ak yonente bi alayhi salatu wasallam bàyyi ko Màkka jëm Madina. Ibnu Kasir nag bi mu waxee loolu bu noppi daa wax ne wa saxiixu anna hadihi al ayata aamatun fi jamii al umma kullu qarnin bi xasabihi. li nga xam ne mooy li wér daal mooy aaya bi dafay daj xeet wépp siècle bu ne kenn ku ne sa kem kàttan. ndax xam nga par téeméeri at yu ne suñu borom subhanahu wa taala dana yónni koo xam ne day ñëw fekk xeer yu ràppoon mu di ko yeesal. loolu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ko xadis bu wér la. bu defee kenn ku ci ne nag sa bi xasabihi kem tulaay ne ko suñu borom subhanahu wa taala dimbalee ak na mu jariñe aw xeetam. kon yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne qurun yooyu xarnu bi ci gën mooy xarnu bi nga xam ne man ci lañ ma yónni ak xarnu ba ca topp ak xarnu ba ca topp lañ ko jàng ci buntu ba aqida xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. moo tax tagg wi yàlla tagg xeet wi njëkkoon na leen koo tagg ci yeneen barab yoo xam ne jàngoon na ci muy wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas. maanaam xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam ëllëg ñooy nekk seede ci yeneen xeet yi nga xam ne si ñoo na donte ñooñu ñoo leen jiitu woon.
am na ñoo xam ne kuntum jooji yi nga xam ne kuntum xayra ummatin linnaas maanaam am na ñoo xam ne dañoo wax ne maanaam mi mooy kuntum fi lawhil mahfuz nekkoon ngeen ci lawhul mahfuz di xayra ummatin uxrijat linnaas am ñu ne kuntum nekkoon ngeen mus amantum diiru ba ngeen gëmee ba léegi xayra ummatin maanaam liñ fiy nattale maanaam loolu am nañu ko fi nattale teewul itam am ñu ne kaana ji ci boppam kaanay taam la kaanay taam def naa jàng naa ko xam nañ ko kaana benn mu nekk naaqis wala mu nekk taam su fekkee ne day taam mooy du am xabar am nañu ne kuntum jooju taam la te kon su boobaa day mel ne maanaam mi mooy xuliqtum kuntum bi maanaam xuliqtum su boobaa xayra ummatin ji day nekk xaal xayra jooju day nekk xaal su fekkee ne dañoo jàpp ne kaana ji naaqis la nag kon subaa xayra ji mooy xabar ji niñ ko bokk xam am na ñoo xam ne nee nañ kaana ji ci boppam zaida la sax far maanaam mi mooy antum xayra ummatin rek la antum xayra ummatin comme ni si ba way saxale loolu di ci tegtaloo ci wa jiraanin lanaa kaanu kirama wa jiraanin lanaa kaanu kirama kaana jooju fi jaar ci diggante wa jiraanin lanaa kaanu kiramin maanaam kaana jooju kaana zaid la lu mel ne kaana zaid bari na ci alquran kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan kayfa nukallimu man fi lmahdi sabiyan kaana jooju wax nañu ne zaid la wadkuru id kuntum qalilan fa katharakum nee nañ wadkuru id kuntum qalilan fàttaliku leen ba ngeen doonee ñu néew suñu borom subhanahu bari leen xam nga aay boobu mi ngi ñëw ci suratul araf wadkuru id kuntum qalilan fa katharakum wanduru kayfa kaana aqibatul mufsidin waaye ñëwaat na ci beneen barab suñu borom indiwul jëmmi kuntum ji wax ne wadkuru id antum qalilun mustadafuna fil ard kon am nañu wax ne kuntum ji ci boppam dafa nekk loo xam ne zaid la su ko defee léegi su fekkee ne sax na ci sunna su yonente bi alayhi salatu wasalaam moo wax ne xeetu yonente bi alayhi salaam moo nekk xayrul umam xeet yëpp moo ci gën te yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon ne xayru naasi qarni summa alladina est ce que kon loolu du tegtale ne njëlbeenu xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam ñoo gën ñi ñëwaat ci seen ginnaaw loolu ñi ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax ci xadis boobu la ñu sukkandikoo yonente bi alayhi salatu wasalaam hadis la boo xam ne si Buxaari génn na ko ci buntu fadailu ashaabi nabi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax maanaam ngëneelu saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalam waaleykum salaam nee na xayru naasi qarni la yonente bi wax nit ñëpp ñi ci gën mooy sama qarnu man summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum bu ñu sukkandikoo hadis boobu nag day mel ne njëlbeenu xeet wi moo gën ñi ñëw ci seen ginnaaw loolu laa la wax ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax nee na ña àndoon na yonente bi alayhi salatu wasalam gisoon ko doonte benn yoon lañ ko gis ci seenu dund ñoo gën ñi ñëw ci seen ginnaaw maana ndax lan ñu ne fadilatu suhba maanaam suhba mooy yàlla baaxee la nga ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalam nga ne loolu noonu benn jëf daa mënta yem ak moom fadilatu suhba la yuadiluha wala la yaadiluha amal jëmi suhba gi ci bopp maanaam ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalam loolu jëf la boo xam ne beneen jëf du ànd ak moom ku mel ne ibnu abdul bar moom nee na qad yakunu fi man yati ba'da sahabati afdala mimman kaana min jumlati sahaba mën naa am ci ginnaaw sahaaba yi ku ñëw koo xam ne maanaam day gën du gën saxaaba yi ñëpp maanaam jumlatan du maanaam waaye afdal mi man kaana min mën naa gën kenn ku nekkoon ci biir saxaaba yi mën naa gën kenn ku nekkoon ci biir saxaaba yi daan ne yonente bi alayhi salatu wasallam wax gi wax ne xayrul quruni xayru naasi qarni loolu laysa ala umumi yi loolu duñ ko bàyyi noonu mu nekk am bi dalili ma yajmau ndax li koy tegtale mooy qarnu boo gis day am ñu fa nekk faadil am ñu ci nekk mafdul xarnu boo gis day am ko ca nekk faadil nekk ku gën am koo xam ne dañ koo gën te xarnu bi yonente bi alayhi salatu wasalaam boole woon na ay naafiq yoo xam ne dañ doon feeñal seen gëm yàlla boole woon na itam boroomi kabaayir yoo xam ne am na ci ñoo xam ne jot nañ leen a duma am na ci ñoo xam ne jot nañ leen duma ci li nga xam ne mooy yenn gëtën yi nga xam ne si léeg-léeg mu dal ab julit bu juum yonente bi alayhi salatu wasalaam naa wax ne lan ngeen di wax ci ab faariq wala ab sharib wala zani kon beneen barab itam mu wax ne laa tasubbu ashaabi te booba ba muy wax loola am na ñu mu doon waxal ci biir ñi nga xam ne ñooy sahaaba yi mas naa wax Xaalid ibn Walid itam moom yonente bi alayhi salatu wasalaam booba muy am jàppaloo gu mu am jàppaloo digganteem ak Ammaar ibn Yaasir yonente bi alayhi salaam ne ko bul ŋàññi ku la gën laa tasubba man huwa xayrun lak kon
kon loolu bu dee Ibnu Abdul Bar moom noonu la gisee léegi nu ñuy tawjiihee kon nan la ñuy tawjiihee wax ji nga xam ne moom la Ibnu Abdul Bar wax ak nan la ñuy tawjiihee diggante hadis yooyu nga xam ne ñoo rot di wane ne xeetu yonent bi alayhi salaam xarnu bu njëkk ma ñoo gën yeneen yi ci def ñu ne ndaxte boo gisee ñu gënal leen mooy dañoo nekkoon ay xuraba fi imaan yi maanaam ñoom ba diine néewee doole ba diine laajee deret ak duma booba lañ dugg ci diine te booba yéefar yi lañ te booba jamono booba yéefar yi maanaam seenu tar bari na lool te booba itam muñ nañ ci ay lor yu métte métti ak jàpp ci seen diine am ci ñoo xam ne sax dañoo jël maanaam dañ leen a dugal ci aw sawara am ci ñoo xam ne fi maanaam dañ leen sànni ci biir ci ñuy tàkk ànd ak loolu lépp ñu bañ a bàyyi seen diine maanaam tumuranke gañ tumuranke woon ci seen njëlbeenu lislaam loolu moo tax ñu gën waaye xeet wii nga xam ne mooy xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam suñu taxawalee diine jàpp ci seen diine muñ topp seen borom subhanahu wa taala bu ñu demee ba ay tasaaroo ak kàccoor tasaaroo ak mooy yàlla tasaaroo ak ci bàkkaar yu mag képp koo xam ne itam yaa ngi jàpp ci sa diine te bañ koo bàyyi su boobaa atteb xuraba yooyu ngay yor say jëf itam mën naa sell comme ni jëf yi ña nga xam ne ñoo jiitu woon selle woon loolu li koy tegtal mooy yonente bi alayhi salatu wasallam nee woon na bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama badaa fa tuuba lil ghuraba l'islam ji bi muy commencé dafa nekkoon lu tumuranke waaye dana delluwaat ba tumuranke daan ne su boobaa nag texe ñeel nañu tumuranke ndax su boobaa li nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaam indi woon daanaka pour nga gis koo xam ne ma ngi koy jëfee xarfan bi xarfin lu jafe-jafe lay doon ka tey jéem a góorgóorlu sax ku beddeeku ci biir nit ñi lay doon koo xam ne dañuy mel ne ku fi lu bees la fi indi su boobaa bu ko yàlla dimbalul mën naa bàyyi lam nekkoon fekk ci doomu aadama yi te doomu aadama yi li ñu nekk li ci gën a bëri mën naa bañ a tegu ci dalil ab gis lay doon waaye teguwul ci ab dalil su boobaa kooku tumuranke gu métti gi muy dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgoon na ko ba wax ne diine ji ni mu tàmbale woon foofu lay mujj beneen xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam daa wax ne ummati kalmatar ngeen bàyyi xadis ngeen bàyyi xel xadis boobu Ahmad net li na ko nee na laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu sama xeet wi dafa mel ne taw njëlbeen gi xamuñu ba xam moo gën wala mujj gi kon dafa mel ne boo xoolee Abu Amr li mu wax nee na fa hadihi al ahadith taqtadi maa tawaturi turuqiha wa xusniha at-taswiya bayna awali hadihi al umma wa axiriha wal maana fi dalika ma taqaddama dhikruhu min al iman wal amal as-salih fi az-zaman al-fasil alladhi yurfa'u fihi min ahli al-ilm wad-din wa yakthuru fihi al-fisq wal haraj wa yudallu al-mu'min wa yu'azzu al-kafir wa ya'udu dinu ghariban kama bada ghariban wa yakunu al-qa'imu fihi kal-qabidu ala al-jamri fa yastawi hina'idhin awla hadhihi al-umma bi akhiriha fi fadli al-amal illa ahla badrin wal hudaybiyah mu wax lu am solo mu wax ne hadis yi nii dañoo hadis yi daanaka dafa ñëw nekk mutawaatir moom hadis yooyu nga xam ne day tegtale ne xeetu yonente bi alayhi salaam seenu mujj tagg leen lool tagg seenu mujj mu ne boo xoolee hadis yooyu dafa mel ne daa bëgg a yemale njëlbeenu xeet wi ak mujj gi mu ne waaye maanaam yi bu mu la leer mooy la ma la waxoon ci njëlbeen gi rek ci wàllu ngëm yàlla ak jëf ju baax buñu demee ba jamono yàqu nga xam ne ñi ëpp ci ay borom yi xam-xam nekkatuñu fi te ku jàng taarixul islam xool dëgg-dëgg lan mooy xam-xam bu la neexee nga ne borom xam amut kàccoor bi gën koo ëpp doole foofu diine ji tumuranke nam tàmbalee woon nga xam ne ku téye ci sa diine yaa ngi mel ne ku téye ci aw xal ni ko yonente bi alayhi salaam jàngale woon su boobaa nee na njëlbeenu xeet wi day daal di jub xeet wi ci maanaam su boobaa maanaam jëf ci boppam day foor su boobaa jëf day foor ndax jëf toujours jamono da koy yëkkati toujours jëf jamono da koy yëkkatin woo xam ne fii maanaam dara warulu ko lu dul barab bi nga xam ne ci la ko ki ko gis jëf ndax foofu mën naa am mu tumuranke fa lool su boobaa njël mujj xeer wi dana yem ak njëlbeenu xeer wi fi fadlil amal ba mu def waa Badr ak waa Xudaybiya loolu mooy li Abu Amr wax ne ku settantal hadis bunt bi baana lahu sawaab wallahu yuti fadlahu man yasha léegi nag xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dafa mat a xam ndax xeet la woo xam ne xeet wu bëri ay ngëneel bokk na ci liy wane ne xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam xeet la wu bëri ay ngëneel mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na antum tuwaffuuna 70 ummatan antum xayruha wa akramuha ala allahi azza wa jalla yéen da ngeen a ñëw mot li juróom-ñaar fukki xeet yi fi jàlloon xanaa kon ñun ñooy juróom-ñaar fukki lu benn nee na xeet yooyu jàlloon yëpp nag yéen a ci gën waaye yéen a ci gën a tedd fa yàlla subhanahu wa taala loolu yonent bi alayhi salatu wasalam la ko wax su ko defee nag boo xoolee Ibnu Kasir nee na ngëneelul xeet yi mi ngi ko fàggoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo leen jiite te nekk ki gën a tedd ci mbindeef yàlla yi mboolem yonente itam moo ci gënal yàlla suñu borom indil ko sharia boo xam ne bu mat sëkk la mosu koo jox ab yonente bu ko jiitu mosu koo jox ndaw lu ma fa yebal nga xam ne boo jaaree ci salaatul mustaqim rawatina lim rëdd muy sunna
da ngay gis ne jëf ju bëri ju nit doon jëf te tegu ko ci sunna jëf bu tuutee tuuti bu nit ki teg te bu jëf te teg ko ci sunna moo koy ëpp doole. kon loolu day wane ne rëyaayu xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay ahadis yi ci root nag di wane ngeen lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala xeet wii nii kenn xamut nu mu toll dinaa joxe ay ahadis yoo xam ne yu wér a wér la. bokk na ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente mosoon wax ne yadxulul jannata min ummati zumratan wa hum 70,000 tudiu wujuhum idaat alqamari laylat albadri maanaam sama xeet wi juróom-ñaar fukki junni danañ ci dugg àjjana yoo xam ne seeni xar kanam day leer comme ni weer di leere ci fukki fan ak ñeent. bi mu waxee loolu Abu Hurayra nee na Ukaashatu ibn Muhsin génn ne ko ñaanal yàlla mu boole ma ca ñooñee mu ne ko yow mu daan ne yàlla nga ko boole ca ñooñe beneen waaye jugaat mu ne ko Ukaas sabaqaka biha Ukaas kat jiitu na la ci maanaam. ci beneen riwaaya mu ne dana dugg àjjana ci sama xeet juróom-ñaar fukki junni beneen riwaaya mu ne juróom-ñaar téeméeri junni ñenn ñi jàpp ña ca des ba njëlbeen ga ak mujj ga lépp dugg àjjana seeni xar kanam su boobaa mooy gën a leer day mel ne weer wi ci laylatul badri hadis boobu hadis muttafaqun alayhi la maanaam. bokk na ci itam luy tegtale ngëneelul xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àjjana dana fa dugg juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne ci sama xeet wi la ñu bokk. am na riwaaya dafa sax day wax ne juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne kenn du leen xisaab kenn du leen bugal. bi mu waxee loolu saxaaba yi ne ko dolli ñu yaa rasulallah mu ne juróom-ñaar fukki junni yooyu benn waaye bu ci nekk dana ànd ak juróom-ñaar fukki junni. ñu ne ko dolli ñu fekk mi ngi nekkoon ci ab beeñ la nekkoon mu daal di jël loxo bi daal di tibb ci beeñ bi daan ne daal di joxe misaal ci hadis boo xam ne ñëwaat na ci biir mu ne suñu borom subhanahu wa taala daf maa dal ne ma dana dugal àjjana maanaam sama xeet juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne kenn du leen xisaab te yaakaar naa yéen ñi ngeen bokk ca maanaam maa ngi yaakaar bala ko weneen xeetu dugg yéen ngeen jiitu àjjana ak ñi baaxoon ci seen i baay ak seen i soxna ak seen i njaboot. bi mu waxee loolu daal ne suñu borom nag dana jëlaat ñetti comp yoo xam ne da ko cay yokk coppi yàlla nag kenn xamul nu mu toll suñu borom subhanahu na màgg ci jëmmam ja rek. mas naa wax moom yonente bi alayhi salaam ci hadis bu wér hadis yi may wax ay junj yëpp mi ngi noonu dafa wax ne yéen day daa jekki-jekki laaj saxaaba yi ne leen waaw nu ngeen def ak bu fekkoon ne yéenay rubu àjjana maanaam buñ xaajee waa àjjana ñeenti xaaj yéenay ñeenteel ba saxaaba yi daa ne ko loolu de yàllaa ko yonente ma xam mu ne waaw luy seen xalaat suñ defoon àjjana ñetti xaaj ngeen nekk ñetteel ba ñu ne ko loolu de ma bëri na mu ne luy seen xalaat buñ xaajoon àjjana ñaari xaaj ngeen nekk maanaam ngeen nekk satru ba ngeen nekk xaaj ba ñu ne ko loolu te moo gën a bëri de mu ne àjjana ñaar fukk téeméeri sàppe lay doon ak ñaar fukk yéen am ngeen juróom-ñett fukki sàppe muy xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam àjjana téeméeri sàppe la ñaar fukk xanaa kon mooy ñaari sulusi yéen a jël ñaari sulusi kon xeetu yonente bi alayhi salaam bu ñu nee biir àjjana maanaam soo defoon xeet yëpp ñu nekk téeméer ak ñaar fukk ni mu ko waxee juróom-ñett fukk bépp ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay bokk. moo tax benn bis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis nee na ñu gaaral ma xeet yëpp may gis léeg-léeg ab yonent mu ànd ak as kuréel may gis ab yonent léeg-léeg ab yonent boo xam ne ñaari nit dong lay àndal yonent léeg-léeg muy gis yonent boo xam ne sax du ànd ak kenn nee na bi hadis la bu wér a wér nee na ma yëkkati sama bët gis mbooloo mu rëy ma defee ne sama xeet la ñu ne ma déedéet kii Muusaa la aku nitam waaye xoolal ci gox bi ci def nee na bi ma xoolee ci beneen gox bi ci def gis fa mbooloo moo xam ne rëyaay ba rëy na lool ma jàppaa ne sama xeet la bokk ñu ne ma déedéet ñooñu nit yi Muusaa lañ waaye xoolal ñu ne ma waaye xoolal ci beneen gox bi ci def bi ma xoolee gis fa mbooloo mu rëy ñu ne ma xoolaatal ci beneen gox bi ci def ma gisaat fa meneen mbooloo mu rëy ñu ne ma sa xeet waa ngi nii ànd nañoo juróom-ñaar fukk junni yoo xam ne dañuy dugg àjjana kenn du leen xisaab kenn du leen bugal bi waxee loolu benn waaye daal di jug bi waxee loolu yéen bi waxee loolu ma daal di jug dugg ci kër gi nit ñi nag dese waxtaan woowu waaye ñoo ñum doon juróom-ñaar fukki junni yooyu nga xam ne dañuy dugg àjjana kenn du leen xisaab kenn du leen réglé nit ñi di xuus ci loolu ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam laata muy dellu si am na ñu wax ne xam naa ne mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ñu ne mën naa am mooy ñi nga xam ne juddu ci lislaam te mosuñoo bokkaale yàlla ak dara tudd ay mbir yu bëree bëri bi yonente bi génnee ndaan ne man la di taxuuduna fii ana lu ngeen di xuus ñu ne ko dangaa am loo waxoon léegi bi ngay dugg ndax nee nga woon juróom-ñaar fukki junni lañu fi ci xeet yi mu daan ne ñooñu day ñooy ñi nga xam ne humul ladina laa yarquun wala yastariquun wala yaktawuun wala yatatayaruun wa ala rabbihim yatawakkaluun
juróomi mbir ukaasatul mu'sin xam naa ku muus la jeg-jeg jug ne ko ñaanal yàlla mu boole ma ci mu ne ko ca nga bokk keneen jug mu ne ko ukaas jiitu na la ci léegi nag loolu indi na iskaal bu mag a mag ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne mooy ñi nga xam duñ mocc mooy ñi nga xam duñ mocc te ñun gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan mocc gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu saxal ci ay ahadis yu wér a wér maanaam li nga xam ne fii mooy mocc ndax sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay moccam yi ko yim daan moccalaate bu nit ki masaa nekk ci wér di allahumma rabban naas muzhibal baas ishfi anta shafi la shafi illa anta shifa la yughadiru saqama loolu daana ko moccal ñu bëree bëri daana moccal nit itam naan bismillahi turbatu ardina wa biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina kon su boobaa nan la ñuy def ak hadis yi nga xam ne dañoo wane ne ñii dugg àjjana di juróom-ñaar fukki yooyu mooy ñi nga xam ne dawuñu mocc loolu borom xam-xam yi indi nañ ci seeni tont bokk na ci tontu bi nga ne Tabari moom la ci wax nee na loolu ñu ngi koy yen ci ñi nga xam ne ay tabaa'iyuun lañ mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ne garab yi ci boppam day saafara bi tab'iha nga xam ne maanaam yoonu yàlla nekku ci suñ doon saafara dañuy jàpp ne mbir mi ci boppam mooy saafara waaye yoonu yàlla nekku ci waaye bokkut ak ñi nga xam ne dañuy moccloo te jàpp ne suñu borom subhanahu wa taala lii ay sabab la waaye yàlla mooy def am na ñu wax ne loolu la am ñu ne déedéet maanaam mocc gi nga xam ne moom la ñu bëgg ku dugg ci lislaam bañ koo def mooy mocc goo xam ne kenn xamul wax ji lu mu doon mën naa am mu nekk ci kalaamul jaahiliya wala mu nekk baat yoo xam ne duñu arab te wóoruwuñ ba xam mu bokk ci kalimaat shirki yi am déet ndax am na ay mocc yoo xam ne fii ki koy mocc li muy wax nii wax dëgg yàlla doo xam ba xam lu mu doon subaa ni li gën a wóor mooy nga bàyyi ko ndax mën naa am muy woo ay jinne te loolu ak shirk la wala muy woo lu bokkut ak suñu borom subhanahu wa ta'ala loolu shirk la boo xam ne borom xam yi dëppoo nañ kon am nañu ne mocc gi nga xam ne moom la ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañuy mocc ca waxi kalaamul jaahiliya dégg nga waaye mocc gi nga xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko saxal kooku waxuñu kooku benn la ci wax yi nga xam ne am nañu ko firee wax jooju donte sax loolu maanaam boo demee ci Fathul Baari boobu Sahihul Bukhari dañ ci fekk maanaam yeneen wax yu wane ne maanaam tontu boobu taxul mu nekk tontu ba xaw a jub dëgg-dëgg am nañu wax itam ne mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy mocculu te fekk wérédeeguñ maanaam ñi nga xam ne dañuy moccu te fekk wérédeeguñ nga xam ne dañoo ragal wérédi mel ne maanaam buñ moccee rek wérédi du am maa koo xam ne fii maanaam dafa jëfandikoo garab gi gannaaw boo xamee ne jàngoro ji dal na ko loolu nee na du ci dugg loolu mooy li nga xam ne Ibnu Abdul Bar moom la wax waaye nag loolu itam kasaalika maanaam wax dëgg yàlla nit ki mën nay moccu boppam ak a ñaanal boppam te fekk sax ay wéradi dalagu ko bu beneen bi ci des mooy wax ji wax ne Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne mooy ñi nga xam duñu moccu te duñu mocculu maanaam ñoom suñu ci bopp duñu mocculu mu wax ne waaye tawuna duñu def li nga xam ne mooy iktiwaay itam mooy ñaasu duñu ñaasu loolu itam sax na ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ay hadith yu wane ne maanaam am na ñu jigaloon ñuy ñaasu ni ki noonu wax ji mu wax ne wala yatatayyarun mooy duñu def tatayur moom wax dëgg kooku moom lislaam aay na kooku moom du suñu iskaal moom ndax tatayur arab yi dañ ko daan def bu njëkk boo dee waaj a tukki ci ab dëkk soo génnee da nga man léegi suba teel ngay xëy dem ca garab yi balaa picc yi xëy ndax picc yi dañuy gaaw xëy su ko defee nga dàq soo naawalee picc yi bu ñu jëmee feetu ni joor su ko defee nga defar say bagage te xam ne tukki bi dana baax soo xamee ne da ngaa naawal picc yi ñu jëm ci wetu càmmoñ gi nga fa séeree toogaat loolu mooy tatayur loolu moom lislaam da ko waaye ndaxte xam nga ñu amuti xel kenn du tegtalu ci seen jëf picc yi amuñuy xel kon li kenn du tegtalu ci afaalu gayril maaqul maanaam gayrul uqala la yustaddalu bi afaalihi maanaam picc yi naaw gi ñu naaw noonu jëmpee mbaa ñu jëmpee loolu fekkoon seen jubluwaay la sax nga mën a wax mais du seen jubluwaay ñoom duñu am ay xel moo tax Ibn Abbas mu juumul dafa am ku ma fa àndal ba yàgg ak gànnaar daal ne pët mu daan ne waa ji daan ne xayr aw yiw mu ne ko déedéet ne ko xam nga ne yiw mënta bàyyi ko ci gànnaar yi kat aw yiw mënta bàyyi ko ci dul yàlla subhanahu wa taala kon loolu moom buntu boobu dañ koo sakk bu yooyu dugg na ci lu bëree bëri loo xam ne da nga gis ci jamono ji ay nit di ko def di xëy di waaj a dem ci marché am ku ñu tasee taxaw di ko xaar bu mu jàll ñu soog a def loolu tatayur la loolu dañ ci ay ci islam ndax li nga xam ne da nga xëy war koo am su borom bindal la ko kenn mënu la ko bañ wa maa yaftahi llahu linnaas min rahmatin fala mumsika lahu wa yuridka bi xayrin fala raadda li fadli kon loolu moom xam nañ ne maanaa
ci buntu tatayur lay dugg bokkut ak li ñuy tuddee fa'lu moom dagan fa'lu mooy gaan nga mooy lu mel ne masalan may waaj a seeti Moussa mais ca hôpital ba ma génn rek tasante ku naan wér na de te fekk waxut ak man sax far keneen la doon waxal daan wér na de wala may génn muy am ku muy woo naan yaa Salim xam nga mooy aji mucc su ko defee kalima boobu ma dégg baat bu rafet boobu ma dégg ma daal ne ma gaan nga waale ca ndax alxayru lay doon ak xusnu zanni billahi taala xam nga bokkuñu léegi ñaaw njortu ci yàlla la maanaam waroon a xëy bàyyiwaat jàpp ne da nga dul am dara bokkut ak lii nag kii moom xusnu zanni billahi taala la ci kalima boobu nga ne kalimatu xayr la yëpp soob daana ko def lu bëree bëri daana sax di gaan nga ci ay tur yi jëm ay tur ci boobu léeg-léeg mu am ku muy def loo dara bu la laajee noonu tudd nga wax ko su fekkee ne tur la wax am na ko bés muy ratt loo am solo am ku ne noonu tudd mu ne ko mu ram ne ko demal toog mooy lu weex loolu daana ko def wala ay dëkk ay barab nii léeg-léeg mu laaj bara yu nuñ tudd ñu wax ko mu tegg ko du fa jaar lu mel noonu kooku moom l'islam aayewu ko moom la ñuy tuddee li nga xam ne moom la ñuy tuddee alfaal beneen bi ci des mooy wax ji mu wax ne ñoom ci yàlla rek la ñuy sukkandiku ñoom ci yàlla rek la ñuy sukkandiku loolu aw tagg la ci ñoom maanaam loolu aw tagg la tegtale ñooñu même bu fekkoon ne dañoo gis keneen koo xam ne am na lu ko dal mu koy moccee ndax mocc yonent bi alayhi salaatu salaam ci njëlbéen gi dafa am benn bis mu ko yaaye am ñu ko wax ne ba ñun de mokkaloon nañ ay mocc mu ne kaay leen gaaral ma adi jëmi wér la kaay leen gaaral ma ñu gaaral ko mu daan ne bépp mocc goo xam ne ci shirk nekk ci bokkaal yàlla nekk ci moo xam làkk wuñ ko mën a waxee ne ku ci mën a dimbale sa mbokk nga dimbale ko ci hadis bu wér waaye nag loolu moo jafe ndax man ma soxna fi mokkal loo xam ne fi ba léegi xaw ma lu mu doon dégg nga ay baat la yoo xam ne daal baat diine laa gone jege ma ndax xaw ma baati arab la xam tibjis ibjin intum siratin kitibu katabu warabirun kisu xeexu naafum samsam yelu lii da am ñu koy mocc loolu nag wax dëgg yàlla mat naa di jël ba xam lu mu doon suñu lijjantee xam lii wan làkk la suñ xamee làkk woo ñu laaj baat yooyu lu mu fay teg ndax lu ko mooy rek am na lu ci nekk loo xam ne bii maanaam lu jaruur la ndax surtout am na baat yoo xam ne dañ naan la ci siriyaan yi làkk siriyaan yi la te buñ la ko firi woon tuuti nga fekk ke maanaam luy màggal iblis ci bopp gis naa ci benn boo xam ne benn borom xam mi ngi ko doon wane di ko jàngale nee na njabarkat bu mag moo ko wax boo xam ne bi mu tuubee la ko wax fekk maanaam ay baat la yoo xam ne fii dañ koy jëfandikoo nii di ko wax ñu ne ci làkk siriyaan yi la waaye nekk la muy tekki bokk na ci maanaam bi izzati shaytaan wa bi hurmatihi teddangal shaytaan yi nga xam ne maanaam ci ngay loolu daa su ko defee moo tax yent bi doon wax ne borom lépp loo xam ne fii ba shirk nekk ci ba ngeen ko jëfandikoo moo tax borom xam-xam yi di wax ne sàtt nañ ci mocc gi mu nekk lugal arabiyya la ko arab su ko nekkut na nekk baat yoo xam ne fii maanaam yu ñu xam la su ko nekkut na nekk baat yoo xam ne fii yu ñu xam la ndax moo gën a wóor daal moo gën a wóor duguma ci itam ci loolu yi ma wax ne la maanaam waxuma la ne shirk la waaye wóoruma daal moo bàyyi ko moo gën ndax fatihatul kitab mi ngi fii dañ koy mocc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na mbooloo mu moccoon ci fatihatul kitab lañ te jëlee woon mu di ak jur ba mu ñëwee da leen wax ne leen jox leen ma ci sama cër kan moo leen xamal ne fatiha day mocc loolu hadis la boo xam ne bi muslim génne ko buxaari itam génne ko moo tax fa Ibnu Qayyim di wax ne man ci sama jëm bopp am na jamono yoo xam ne maa ngi fii ci mag wéradi yu bëree bëri yu may dal gisuma benn docteur bu ma faj fatiha mii ci laa daan fajoo ak ndoxum sam-sam daan loolu def naa ko ay yoon ma fekk ko maanaam muy gën jaa mën a faj li gën a mën a faj mu daal bi ñu ko waxee ba noppi daan ne as-sayfu bi quwwati zaria daan ne waaye jël si mi ngi nekk ci kemtulaayal doole kay dóoru jël si lu mu ñëw boo ko joxee ko ne mën a cee bañ a dagg dara waaye boo ko joxee mag dëgg-dëgg bu ci daggee mu dagg moo tax fatiha kitab boo ko jàngoon ci dara wérudi itam xamal ne wérudi gi ci yow la nekk waaye du ci fatiha kon loolu dañ ko tuddoon rek ndax sax loolu xëy na mën naa nekk du barabam dëgg-dëgg waaye dafa am xeetu yonente bi mbooloo mu yonente bi alayhi salaatu salaam doon wax ne danañ dugg àjjana te kenn du leen xisaab kenn du leen bëggoon ñu laaj ko mu am ñu ca fettee hadis boobu indi woon iskaal moo tax ñu indi woon wax yooyu wa illa mën naa bañ a nekk barabam kon xeetu yonente bi alayhi xeet na woo xam ne fii wu tedd la bu fekkee ne xeetu yonente bi moo tedd nag kon fa ma baaluka bi raisiha wa qaidiha moom yonente bi alayhi salaam yi nga xam ne fan yi kenn ku ne ci ñun dégg na lu rëy loo xam ne jëm na ci jëmmam ju sell ji sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñu bëree bëri ci biir
xeet yi sax man ba léegi nii may wax yow xamuñu ba xam loolu am na wala amul te lu rëy la loo xam ne daanaka yëngal na àddina bépp boo demee ci internet yi da nga ko gis fële ca Danemark benn saxiifa bu ñu wax maanaam Posten Yolande Posten noonu la saxiifa bi tudd moo di seene yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko genn kaala bu rëy rëy def ci biir ay bomb wax ne maanaam ci ab breakup nit ci beneen barab itam mu di seene waat ko boo xam ne maanaam am na ci wax bu mëni si ko leeral ci saare nga xam ne fi mu toll nii réaction yi ci am ci addina bi sax day wane ne wax dëgg yàlla daf mel suñu borom daa bëgg yee xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fa ñuy wax saoudien moom ba mbir ma amee ca sensé la ñu daal di yabal yónnee ki nga xam ne moo nekkoon seen famille foofu mu ñëw indi seeni muqataa li ñuy muqataa iqtisaadi yi itam benn marchandise mu bàyyi ko ci foofu nangu duñ ko jënd fa li ñuy wax Ordon ak Amman ak Qatar ak Koweït ak yeneen dëkk yu mag yi ci biir islam yëpp kenn ku ci ne saxal na loolu ba sax ay borom xam yoo xam ne dañuy laabiire di génne ay marchandise yi nga xam ne benn moo ko joxoon fi am kay démb boo xam ne marchandise yi bàyyi ko Danemark yëpp ñenke doonte jullit bi day naqarloo bu ma rombatee sax ak format boo xam ne foofu lañ ko liggéeyee maanaam mu romb ko jàll ndax ku toll ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lor ko boo loroon ab jullit sax képp nga lor ko maanaam mbugalum àddina ak àllaaxira nga ci jëlee waxuma laak nag ki nga xam ne mooy njiitu xel yi te kooku yàllaa ko njëkk a défendral boppam suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne yàllaa ko njëkk a sellal ndax yàlla moo ci julli yonente bi ay malaayikaam di ci julli ci bis bu set inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu ne inna alladina yu'zuna allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum adabun muhina ci beneen bara mu ne walladina yu'zuna rasulallahi lahum adabun alim kon loolu du lu woye ndax kenn ci ñun ku ñàññoon sa baay mbaa ñu di fee ko ci anam goo xam ne bu ñaaw la tasaare ko ci mbedd yi ne di bàyyi diwo yi ni suba loolu da nga yëgu naqar bu baax a baax kon lan moo tax jiite xeetu yëpp gën a tedd fi yàlla ci kaw képp ku mën a doon lu mel noonu am ko noppi jullit bi yëgu ko kooku wax dëgg du lu woye moo tax toujours borom xam-xam yi ci jamono jii dañoo wax ne waroon nañoo nag jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugalaale ko ci biir programme yi ci wàllu siira ñu koy jàng nit ñi ndax ñu bëri bëri dañoo xamul yonente bi sallallahu xamuñu ay chamailam xamuñu itam ay axlaaqam xamuñu itam siiraam waaye jëmmam moom ci boppam képp suñ la jàngaloon jëmmam ci boppam ni ko yàlla bindee woon ci wàllu xalq képp nga xam ne maanaam waroo ak mbindeef yi la waxuma laa nag nga ñëw ci chamail yi nga xam ne koo làmb kon bu fekkee ne xeer wi la yàlla di tagg naan yéen a gën ci xeer yi kon rawatina ki nga xam ne moo tax ñu gën ci xeer yi muy seen jiit kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas lan moo tax nag ngeen gën ci nit ñi mooy ta'muruuna bil ma'ruf gis nga xayriyatul umam xeer wi wala xayriyatu hadihi al umma innama taqumu ala al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar saa boo xam ne xeer baa ngi digle lu baax di tere lu bon rek ñoo gën ci xeer yëpp moo tax Omar daan wax ne ku bëgg a bokk ci biir xeer wi fastawfi shurutaha sart yi nekk ci biir xeer wi da nga koy jéem a complété mooy del digle lu baax del tere lu bon ànd ak nag gëm yàlla wa tu'minuuna billah wa illa lañ ñàññe woon yeneen xeer ya des mooy kaanu la yatanahawna an munkarin faalu la bi sama kaan yaxawlu lañ ñàññe woon yahud yi dañ koo tagge xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon def naa ku fekke woon durus yi jàll gis nañ ne foofu jàng taxawoon nañ ci lu bëree bëri jàng la ci loo xam ne si lu bëree bëri ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon ni mu nekkee maanaam warteef ci bépp jullit borom bi subhanahu wa taala wax ne walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab moo xam yahud la moo xam ci nasaara yi la bu ñu gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk aw yiw ci ñoom walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab moo xam yahud la moo xam nasaara la ñoom day bu ñu gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu gëmoon alquran su boobaa aw yiw lay doon ci ñoom wa illaa su fekkee ne gëmuñu ko du leen jeex maanaam seen xeet yooyu amul benn njëriñ lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injila mooy waxat ko man aqama tawrata wal injila faaw mu bàyyi ko te dina fekk si yonente bi alayhi salatu wasalam ndax la nekk ci tawrat ak la nekk ci injil mooy maanaam am na beneen yonente boo xam ne moo diine mooy nasaxal yeneen diine yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw mi yëpp minhum almuminuuna wa aktharuhum alfasiqun borom bi subhanahu wa taala nee na yahud yi nag tolloowuñ dégg ne am na ci seen biir ñoo xam ne ñu gëm yàlla lañ waaye am na ci seen biir ñoo xam ne ay fasiqun lañ minhum almuminuuna wa aktharuhum alfasiqun suñu borom yàgg nañoo gis ne saa boo xamee ne mi ngi wax ci xeet lañ baax lee ku si néew dana ko tudd lañ baax le te loolu mooy ak maanute la ñu baax le nga tudd ko maanaam jëlul rek attaque ñëpp waaye dana minhumul muminuun waaye wa aktharuhum
alfasiqun am na ci ñoom ñoo xam ne ñu gëm yàlla lañ waaye am na ci ñoo xam ñu gën a bëri ci ñoom bokk ay fasiqun lañ borom bi tekki ne lan yadurrukum illa ada mooy ñoom duñ leen lor illa ada mu def illa ada jooju istisna gi ci nekk ban façon istisna la am na ñoo xam ne istisna bi istisna muttasil la moo tax ñu ngi laaj bu baax a baax xam-xamu naxu ñu di ko bàyyi wala xel luy mën a dimbalee doomu aadama la ci dégg alquran ji wala xam ci lu bëree bëri la yadurrukum illa ada maanaam istisna bi istisna muttasil la istisna muttasil mooy boo xam ne moom mustasna minhu ab jinsu la ci minal mustasna minhu su fekkee ne istisna munqati la nag maanaam du ca jins mi ngi mel ne maanaam jaa al qawmu illa zaydun xam nga ne zaydu ab jins la ci qawmu maanaam ab jëmm la ci ñoom bokkute nga ne jaa al xumuru illa zaydu xam nga nekkul laysa jinsan min al xumur ndax kon nag istisna gi istisna muttasil la wala du istisna muttasil am na ñu ne istisna muttasil la maanaam mi kon subaa mooy la yadurukum illa duran yasiran maanaam ñoom bu ñu leen lor lu dul lor ju néew danañ leen lor sax waaye loo ci du bëri waaye su boobaa maanaam baatu ada bi dafa ñëw ci place masdar maanaam illa duran yasiran maanaam illa adan mooy illa duran yasiran nga xam ne maanaam dafa taxaw ci place masdar moom baatu ada bi dafa taxaw ci place masdar bu ko defee fal ayatu wa'dun min allahi li rasulihi wa lil mu'minin anna ahla alkitabi la yaglibunahum wa annahum mansuruna alayhim la yanaluhu minhum istilamun illa idha bil buhti wa tahrif dafa mel ne aaya bi day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi gëm yàlla ci ne leen ahlu kitaab luñ góorgóorlu ci bëgg leen a not duñ leen mën a not yéen la yàlla dimbali ci seen kaw xanaa ay lor yu néew a néew yoo xam ne ñooy bàyyi ko ci ñoom te lor yooyu mooy di leen duural loo xam ne du lu wér waaye fa muy mujj mooy yéenay jël li nga xam ne mooy yiw bi am ñu ne istisna bi istisna munqati la maanaam mi kon subaa dañ naan la yadrukum albatta ñoom mënuñu leen a lor tous wax jooju jeex daan ne illa ada lakin yu'dunakum bima yusammi'unakum maanaam mënuñu leen a lor albatta la yadrukum albatta bu ko defee illa jooju taxawaayu lakin mu xam ne wax jee jeex na dafa tàmbaliwaat jeneen wax waaye nag danañ leen lor ci li nga xam ne moom lañ leen di dégtal ndax alquran wax na ne wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku kathira mooy li ngeen di dégg ci ñoom ci loo xam ne dañ koy tuumaan l'islam ji te demewut noonu loolu rek lay doon waaye du caagi ne yàq diine ji ci boppam lay doon loolu mënuñu ko moom la yadurrukum illa ada wa in yuqaatilukum te sax bu fekkoon ne xeex nañ ak yéen wa in yuqaatilukum yahudi yi wala nasaara yi buñ xeexoon ak yéen yu wallukumul adbaar danañ leen féetale seeni adbaar mooy danañu daw ndax ku la féetale ñu la féetale seeni adbaar mooy dañoo daw wa in yuwallukum wa in yuqaatilukum yu wallukumul adbaar thumma laa yunsaruun te itam kenn du leen dimbale kon loolu day mel ne kuy bégal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ñu ngi ci maanaam lu dëgër loo xam ne kenn mënu koo fay te sax même bu fekkoon ne jaral na leen fay ko maanaam taal ab guerre itam ñoom ñooy mujj wane ginnaaw waaye du fekk ne yéen yéenee wane ginnaaw du jaage ne yéen la ñuy ñàkk dimbali waaye yéen la ñuy dimbali ñoom lañ du dimbali su ma laa ñu soroon borom bi tekki ne duribat alayhimu zilla maanaam suñu borom daf leen a booleeg li ñuy tudde zilla mooy ak torox la leen booleeg baatu duriba alayhi kaza mooy dañ laa booleeg moom mënoo teqli ko maanaam li nga xam ne mooy zilla muy ak torox la ñu booleeg yow de ci waxtu nekk duriban aynama suqifu maanaam fu ñu leen mën a fekk fu ngeen mën a tafeeg ñoom zilla googu moo nekk ñoom maanaam jullit bi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yonent bi alayhi salaam tedd nga ji muy yëg ci boppam ak izza googu kooku maanaam keneen ku dul moom mënu ko yëg ñee ñoom suñu borom da leen a booleeg li nga xam ne mooy azilla bu dee jullit nag borom bi nee na walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin kon ñooñu izza la ñu am ñee am li nga xam ne mooy zilla illa bi hablin min annas ba tey istisna gi nee nañ munqati la maanaam illa bi hablin min annas mooy wane ne waaye nag ñoom dañuy ngoy illa bi hablin min Allah illa bi hablin min Allah la bëgg illa bi hablin min Allah duriban alayhim zillatu aynama suqifu illa bi hablin min Allah mooy lakinnahum ya'tasimuna bi hablin min Allah nga xam ne istisna gi munqati la bokkut ak fi nga xam ne fii fi nañ ko bokkut ak duggul ci jinsu mustasna minhu man li am daal mooy ñoom dañuy ngoy ci buumu yàlla wa habli min an-nas ak buum gu bàyyi ko ci yéen loolu mooy lan wax ji Qurtubi dafa wax ne ixtisaar da ci am ndax maanaam mooy illa an ya'tasimu bi habli min Allah maanaam feeg ngoyu ñu ci buum gu bàyyi ko ci yàlla loola dañ koo dagg
waaye moo nekkoon wax ji mooy illa an ya'tasimu bi habli min Allah illa an ya'tasimu lañ dagg bàyyi fii bi habli min Allah maanaam lu dul feeg muy bungu bàyyi ko ci yàlla rek dañuy jël li ñuy tudde zilla boole ko ak ñoom wa habli min an-nas wala xaraaj bu ñuy joxe maanaam impôt bu ñuy jox jullit ñi pour ñu soog leen a may amaan bu dul loolu rek zilla la ñuy taxool wa baa'u bi ghadabin min Allah baatu baa mooy dellu baa bi naarin wa huwa du iflaas baa bi mi ngi ànd ak baa maanaam wa baa'u mooy raja'u dellu nañ bi ghadabin ànd ak mer moo xam ne min Allah ci yàlla subhanahu wa taala la bàyyi ko borom bi leeral lan moo tax ñu ànd ak mer moom mu ne dalika bi annahum kaanu yakfuruna bi ayatillah li ko waral mooy ñoom dañoo weddi ayatullah yemuñ ci waaye dañ doon rey anbiyaaw yi bi ghayri haqq leeralaat itam beneen sabab mooy dalika bi ma asaw sabab bi mooy yàlla gi nga xam ne ñu ngi koy mooy seen borom subhanahu wa taala ak nekk gi ñu nekk di ñoo xam ne ay mu'tadun lañ ay jangatikat lañ moo tax suñu borom taqale leen li nga xam ne mooy ghadab muy meram kon yiñ boole yu bëree bëri la bo jàngoon nañ ci suratul baqara wa ida qila lahum aminu bima anzal falamma jaa'u ma arafu kafaru bihi kon bi leen alquran ñëw lee dañ ko weddi loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala jëfandikoo meram ci seen kaw niki noonu yonente yi ñëwoon doon leen woon ak dëgg itam dañ leen doon rey niki noonu itam dañoo mooy ki nga xam ne mooy Isa waaye mooy nañ yonent bi alayhi salatu wasalaam waaye yemuñ ci loolu waaye dañ doon jalgati ba tey borom bi subhanahu wa taala bi waxee loolu ba nopp mu ne laysu sawaa wax ji foofu dafee daanu laysu sawaan min ahlil kitab li gën a siiw ci mufassiruun yi mooy aay yi mi ngi wàcc ci ñi nga xam ne ñoo jot a gëm ci fóore yi ahlul kitab ku mel ne Abdullah ibnu Salaam ak Asar ibnu Ubayd ak Saalaba ibnu Shaaba ñooñu la alquran wax ne ñooñu day duñ yem ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon ŋàññi léegi xam nga daa am ñu doon ŋàññi léegi borom bi nag laysu sawaa yemuñu am na ci seen biir ñoo xam ne si bokku ñoo ñële te mooy Abdullah ibn Salaam moomu ci axbaaru ñi gënoon a nekk ay fóore ci biir ahlul kitaab ci la bokk ak Asad ibn Ubayd Saalabatu ibn Shaaba borom bi nee na ñooñu ñu tuddoon léegi leen ŋàññi ba ñi am na ci seen biir ñoo xam ne si maanaam ñooñu dugguñ ci biir ŋàññi woowu maanaam tolloowuñu ay dégg daal laysu sawaa ndax li ko waral mooy min ahlul kitaab yi am na ci biir ahlul kitaab te mooy ñoo xam ne gëm nañu am na ñoo xam ne ay kàccoor lañ loolu itam dafa mel ne waxoon na ko minhumul mu'minuna wa aktharuhum fasiqun kon laysu sawaan day firiwaat loolu rek di wane ne am na ci seen biir ñu gëm am na ci ñoo xam ne ay mujrimoon lañ min ahlil kitaabi umma qaa'ima am na ci ahlul kitaab xeet wala mbooloo moo xam ne ñoom ña ngay taxawee seen ndigal yàlla di topp shari'am di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te koy mooy ñi ma tudd léegi am na ci seen biir yatluuna ayatillah ñoo xam ne dañ ña ngay jàng aaya yi suñu borom bi subhanahu wa taala ñi ngi jàng aaya yàlla yi te Abdullah ibn Salaam moomu ci la bokk ñi ngi jàng aaya yi seen borom bi subhanahu wa taala ana al-layli mooy waxtu yu guddi yi ana al-layli mooy saatul layli ana mufrad mi in yun la ak anan ak inan mooy mufradum ana dañ koo nasab ci ak zarfiya ana al-layli wa hum te ñoom yasjuduun maanaam wa hum yasjuduuna Qurtubi nee na toxale nañ ci Farra ak Zajaaj mu wax ne wa hum yasjuduuna jumla ji jumlay xaal la soo ko bëggee jàppe jumlay xaal itam maanaam bi day xaw a def tuuti ndax wa hum yasjuduun daf mel ne maanaam yatluuna ayatillah ña ngay jàng ayatillah wa hum yasjuduun te mbir moom ñoom yasjuduun nga xam ne maanaam day mel ne tilaawa day am ci sujjóot te tilaawa du am ci sujjóot xam nga baax day mel ne maanaam wa hum yasjuduuna yatluuna ayatillah xaala kawnihim yasjuduun te fekk xam nañu tilaawa du am ci li nga xam ne mooy sujjóot waaye kon yow yasjuduuna mooy ña ngay julli ña ngay jàng ayatullah ana layli hum yasjuduun te fekk na leen ñuy taxaw ci waxtu guddi di julli noonu la firee aaya boobu maanaam firéewu ko sujjóot gi nga xam ne moom la ñu xam ndax nee na rukkoo ak sujjóot benn bu ciy tilaawa di am amut am nañu wax ne comme ni Ibnu Kasir wax Qurtubi itam fekk na ko ci nee na yatluuna ayatillahi ana al-layli hum yasjuduuna day wane ne ñoom dañuy taxawal guddi di bari li ñu tuddee tahajjud te loolu lu am solo la ci ab jullit di jàng alquran ci seeni julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ci xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali mu ne dafa mas a yeexee julli gee da ko mas a yeexe te loolu mooy sunna yeexe ko su fekkee ne maanaam waa jàkka ji